mama tey ni nga solo moom lan la. bëgg sama doom rek. kan moo ne ci yére bi. xam nga ko faramareen bi xanaa gisoo lii ah gisoo kii yow kiruk réew mi ba mu mokk kii ya ko rukk de tey sama doom bi ma sama taaw bi ma taaw kii Wally Ballago Seck la. xam nga ko ki bëgg yaayam Selbe Ndom tubaarikàlla xale bu baax bi ci man taalibe Sëriñ Tuubaa bi loo ko bëgg a jàpp rek nee ko Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ak a baax xale bi ay Seck guddal fan ànd ak wér waaye fan yi di nga sonn fatiguement mi ngi ci yow bëgg nga noppalu boo ñibbisee nga noppalu Seck bii gis naa la idaali gëj naa koo gis tabaski daaw ba tabaski ren biig yàlla def ma gis Wally Seck tey xëy idaali fëgg ma ne ko yow lan la ma ne ko yow lan la biig maa ngi gis Wally Seck tey nga ñëw ma gis sama portable appel en absent ndekete boobu ñëw na ci kër gi ma ne ko est-ce que yow wér nga mu ne ma dara ma ne ko biig laa gis Wally Seck mon fils d'amour mon fils de cœur macha allah Ibrahim bu ñëwee noppalul tëjul lu ëpp une semaine ñu lay defal ay supp loolu rekk la téye Seck nañ la defal ay supp yu baax dinaa la wax la nga cay boole loolu rek mooy garab gi. mais ku bëgg jël disque d'or est-ce que dina tal noppaliku. si faaw mu noppalu une semaine faaw ma stand by tuuti man sa yaay maa la ko wax ndax fatiguement mi ngi ci yaram bi gisoo dama gis Wally Seck biig billaahi wallahi watalahi li ma ziyaara Muhammadu Rasulullah idaali ba muy indee sama xarum tabaski laa ko gëj a gis laa ko gëj a dégg damaa demoon caaro yi ñëw bi may fekk naan gii doom ku ko am loo di wax di fecc bu neex ba ndax Wally Seck barke Seydina Muhammad ci laa gëj a gis idaali mu ànd ak Aziz doon yóbbul sama yaay xaar mbay biig ma géntu Wally Seck ñëw ci man ne ma yaay dama nangam ma ne ko defal nangam tey ma yeewu ubbi sama bunt jël sama téléphone gis numéro idaali ma rappelé ko mu ne ma dama fay ñëwoon bu mu duggee see ma ne ko yow loo xew la lan la ma ne ko biig ma gis Wally tey nga xëy ñëw sama kër te woowoo ma 1 an tabaski daaw la fi ñëwoon ba tabaski bii paase ci liñ gëj a jokkoo ndax damaa xuloo woon ak moom ginnaaw nangu maa jox ci milliards yi nangu maa takk waaw mais Wally Seck mon fils noppalul Seck soo ñëwee nga noppalu am na disque d'or bu yàgg billaahi wallahi watallaahi te du ci sonn du ci def dara ndax dama ko fekk ci terrain nee naa la man damay gis Wally da di am na loo xam ne doo mën fenn fu ci nekk nga dem naan nangam day mel ni yow dangay ut dara fekk yàlla def na ko sama xol bi maa ko jur loolu suñu borom def Kiné Diouf li ma ci ëppalee mooy ëmb bi rek waaye sama doom la amul benn artiste bu may woo téléphone naan ko dama la bëgg amul benn artiste bu may def vidéo di fecc amul te incha allahu rabbi dinaa dem fa mu ne won leen ne damay baara mbay bu baax ak ma fecc ndax Seydina Muhammad waaye dina ma jaral ma dem Baye Ndiaye mu ma yóbbu bu soobee yàlla ca Baye Ndiaye laa la nga idaali bu ko defee mu yóbbu ma mon frère de cœur macha allah maanaam dama ko fekk ci terrain mu def ay godaas moom Wally sol équipement barki Seydina Muhammad yàlla naa dee dem safara dama tëdd ba guddi yàlla won ma Wally Seck mu nekk ci terrain bu yaatu boobu sax man xaw ma lu xew léegi nag ma daal di dugg si mu taxaw di ma xool sama yaay rek ma romb ko di daw terrain bi ni mu bëree nit dama daw ba génn dégg gars yi di apprécier applaudir tàccu yi bi ma yeewoo ma ne waaw boolu firi bi ma gis Wally Seck def ci ëttam lii commencé bom panaana pomme banana mandarin ak ay canette loolu mooy sarax disque d'or bi applaudissement ci kattanu yàlla dina ko dégg am na ko ba pare loolu moom la shakka fi zalik te lu ëpp disque d'or Wally mën na koo am xoolal Wally ni muy def ci réew mi Seck man de gudd fan rek laa koy ñaanal ak wér dimbale mi ngir yàlla Seck boo ñëwee nga noppalu rek léegi
soo ma woowee wala soo yónnee idaale dinaa wax suppu ba suppu la am na leneen loo cay boole loolu laa la wax bi nga ñëwee ne ma yaay damaa def nangam am na loo xam ne du lu may wax fii ndax su ma waxee ñu bari dañuy defe ne dara la or que man Wally suñu borom moo def ma bëgg ko lool man du ma tricher taalibe Sëñ Tuubaa la su ma ko bëggutoon du ma wax waxam du ma ne bëgg naa ko ndax ci xol rek la jóge te xam naa ne moom it ku ma fonk la yónnee na ma fi camion ceeb lu ma kenn mësta defal woow ma woon ne man dama lay indil xar damaa jékki-jékki rek Aziz ak idaali mi woo ma ne ma Wally mi ngi lay yónnee xar surprise boobu laa ci am te boobu ba tey Seck bàyyiwu ko ginnaaw yàlla ak yonent bi ak samay waajur yi ma ko tàmmal ñaar ñii laa am ci àddina bi muy Seydi Mouhamed Moustapha mii baayam naan ko Jamil Sëriñ Moustapha Sy ak Wally Seck Baay Njaay Aziz alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla bu baax Seck bu mu tiit bu mu ragal waaye bu ñëwee na jël une semaine de repos dangaa sonn jële une semaine de repos bul gis idaay bul gis kenn nëbbatul ngay def sa supp yu baax dangaa sonn Seck sonn nga torop loolu daal moom am naa lu ma koy wax ci moom incha allah. pour ñu bañ laa téye rek xam naa dangaa nekk ci yoon dañ laa bett. mais sa kàddu gu mujj rek. xanaa ne leen seetkat baa ngi nii di ngeen affiché numéro yi 77 744 39 18 77 737 67 46 noo mënti toll ci àddina bi noo mënti mel te nekk doomu aadama di noyyi bu ma la seetalee wax la ci yow le passé le présent et le futur man la Selbe Ndom ñaadama njéeme tungaan joomaay borom maam yi buur yeeg wàllu yu mbind maa ngi ñëw mbindum alxuraan maa ngi ñëw nañ ma may ci kombaay rek su paasee nit ñi dinañ duggaat ci biir kër gi incha allahu rabbi dinaa leen won man ma ñaaway sama maam dembaak pootay sama maam moom mbóofel man ci diigu jinne yi nga xam ne ñema woo dem tànk yoo xam nga mbóofel waaw kay Selbe Ndom du ay foo su ma doon foo damay dem toggi di teg ci mbana yi di togg di ñaan yaay soxna sëñ Moustapha Sy di ko ziar bu baax sunu yaay na may rek may dugg ci waañ wi rek ndax yéene naa ko sëñ Moustapha lool dama bëgg togg buñ may ganele di ma negg lañ may bàyyi may dugg ci waañ bi di kennal sëñ Moustapha Sy loolu maa ngi koy ñaan yaay vraiment ndax mooy sunu kilifa ndax sunu soxna si kilifa la waaw di nuyu ñëpp kullu mustarshidin wal mustarshidaat Selbe muridaat la mustarshidaat waaw di ñaan yàlla sëñ Moustapha Sy gudd fan di ñaanal Wally Seck mais moom fils waaye dalul une semaine boo ñëwee bul faale idaale bul faale keneen ak keneen yow dallul rek waaw non du la may audience di béggee bu baax a baax ne leen pettaaw yaa ngi nii tubaarikàlla léegi bu ma neexoon ma ne la mbër mii mooy am ndam waa déedéet mënu ko ma koo def damay bàyyi open press bi ndax démb Ama Baldé moo open press tey Modou Lo open press nañu xool ñaari mbër yi ba xam lan lañ ciy jële il faut nga xool seeni photo seeni affiche man su ma neexee may def làmb direct ñaari mbër yi balaa ñëw sëgg bu ñuy léewtoo mën a la diw mooy daan don de Dieu la barke laa ilaha illallah lu ma sama borom may la yàlla naa yalwaani sunu borom daf ma may football ma gis ñaari équipe di jouer su ma la nii kii mooy dóor alhamdulillahi rabbil alamin sant yàlla di kontaan ci yow di kontaan ci sama chéri woon waaw yal na yàlla dolli jàmm ok merci beaucoup ok